alhamdulillahi rabbil alamin lay tàmbalee julli ndawam la may amiin te sant Seydina al Xadim moom mi tax may joori way di ñaan ci Yàlla way sax fas yéene way fi mbër mu mag mu jar di way turwaa di sëñ Babacar man maa ne may Cheikh Babacar ma sa Tijaan jar na di way ndax jëf ju baax ji jëf ji jar na di way tànneef la woon doonoon ku Yàlla baaxal ba tax na ay jëfam danaa ko siiwal bëggu borom bi leen ko doonoon ak bëgg leneen lu dul bëggu borom bi du bëgg tarbiya nit yar ko xam boromam bay na ci waar wu rëy gisul moromam nan ànd doole alxuraan sëñ Mbay Jaan soppem la woon wax ji dëggul pour waajal nan ànd doole alxuraan sëñ Mbay Jaan soppem la woon wax ji dëggul pour waajal bismillaahi doonga dellu daara gis naa lu jar ñu delluwaat ci daara bismillaahi doonga dellu daara gis naa lu jar ñu delluwaat ci daara bismillaahi doonga dellu daara gis naa lu jar ñu delluwaat ci daara jàngale alxuraan la doon ab toolam bi daan xëye suba gi kon mooy aay nit bi na ci kaamil ne wala fu ko gis ci Sénégal gi ay jëfam ñëpp ko gis tey njabootu Seydi Bamba ñëpp a xam baaxul Sëriñ Bay ba ko daan seet si kër uqal bu kaa ute ala saadaat jàngal na leen ma Seydu Saadaati uqal bu kaa ute ala saadaat jàngal na leen ma Seydu Saadaati garab bu rëy rëy at mu jëm ci daaru Alaaji Mbay jàngal ma dem na loolu imaamu raati bi jumaay Njaañ fekk julem doy na xadaa alaaji imaamu raati bi jumaay Njaañ fekk julem doy na xadaa alaaji xam naa jumaay Njaañ ji doy na bés ngeen ba mu gisatul gën ji imaam damu sëngeen xam naa imaamu Njaañ ji doy na bés ngeen ba mu gisatul gën ji imaam ji mu sëngeen kenn mënut a lim ni mu defal teraanga kenn mënut a lim ni mu fegal yaraanga kenn mënut a lim ni mu defal teraanga kenn mënut a lim ni mu fegal yaraanga raamal ko war na képp kuy wut Yàlla mbaate Rasuul alayhi salaam raxas nga suñ xol def ci leen ñu man di Sëñ Mbay Jaan àddina yaa ngi dindi rafet nga jëf te sell yéene xam naa waaju la xam tàbbi ëllëg aljanna rafet nga jëf te sell yéene xam naa waaju la xam tàbbi ëllëg aljanna rafet na ak liggéey ba ñu gis sa borom Sëñ Mbay Jaan gi naan yow amoo morom rafet nga ak liggéey ba ñu gis sa borom Sëñ Mbay Jaan gi naan yow amoo morom bi mu bind ji kaamil ne wala fu ko gis ci Sénégal gi ay jëfam ñëpp ko gis tey njabootu Seydi Bamba ñëpp a xam baaxum Sëriñ Mbay ba ko daan seet si këram xal bu gaaw a tegal saadaat njàngoy la leen ma Seydu Saadaat garab bu rëy am jëm ci daaru Alaaji Mbay jàng ma dem la